إنني وست بالإله المعين من جميع الأسى وكل العين. yéen ñi itteewoo ñaan yi wér te wóor te dëppoog sunna sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam lépp loo itteewoo ku la ci ñaanal am nañu ay chaîne am nañu itam ay jaaro yu mucc ay bayre njaay ba ci bayre tubaab am na itam ay nopp wàllu jubóole maanaam sa diggante ak nit ki ñu neexal ko moo xam muy jëkkër ak jabar wala ndaw sooy bëgg nga bëggit sa digganteeg bërëb bi ngay liggéeyee neex lool rawatina ak sa patron moo ma ci doy yow mi itteewoo garabu kër gi maanaam garabu kartan ci sa wàllu sëy nga nekk nag ba bitim réew jafe-jafe boo mën di am Serigne Mohamed moo ma ci doy moo ngi nekkee Touba Madiyana 1 foo mën di nekk ci biir àdduna bi su ngeen déggantee ci lii sa itte dana def le tout maanaam fexe ba la mu la war a jox ak lu mu ci mën di doon dana ko teg ci loxo yu mucc ayib ba mu agsi ba ci sa jëmm ci anam ba nga ko soxlaa ngeen mën ko woo nag ci 77 335 14 14 77 335 14 14 ba tey mën nga def 77 259 45 06 77 259 45 06 yow mi bëgg a aar sa kër ba ci sa bërëbu liggéeyukaay rawatina ki néegu sëyam am ay jafe-jafe nga jortu ni dañu la liggéey mbaa nga umu nga bëgg a bayre ci sa jëm yow mi sa loxo bënn loo yor du taxaw kenn boolewula ci dara itam ak Serigne Mohamed daal boo jokkoo ak moom sa njàqare dina dañ ba jeex tàkk te ci kartanu yàlla ak mbaaxam foo mën di nekk ak fu mu mën di doon da ngay bokk ci barkeb Seyduna Mohamed moo ngi nekkee Touba Madiyana 1 lil kitaabil afiif fi kulli hiin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والجاه السلام عليكم ورحمة الله mbokki jullit yi ginnaaw bu ñu sante yàlla buur bi subhaanahu wa taala di julli ci yonenteem ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di fas yéene ñëw ak yéen ci benn secret bu am doole bayre bu yéeme lool képp koo xamante ne bëgg nga nit ñi sopp la bëgg la nga mel ni xorom ci ñoom mel ni lem ci ñoom nga xam ne ku la gis ci doomu aadama rek daan la bëgg daan la sopp incha allahu taala tey secret boobee lañu leen indil kon ñu ngi leen di ñaan ngeen teewlu ñu te topp ñu ba ci njeexantal bi incha allah di ñaan ngeen aimé vidéo bi te partagé te képp koo xam ne bëgg nga ñu defal la ab vidéo ci mbir nga wax ko ci commentaire yi buñ ko gisee defal la ci ab vidéo incha allah di leen wax ngeen gën di wéy di abonné ci chaîne bi ndax mooy tax bépp vidéo bu ñu dugal ngeen mën koo jot kon nag ayatul qur'an yi ngeen di gis ñaari aaya alqur'an yi dana ñëw ci kanam moom ngeen di bind benn bu nekk ngeen bind ko 41 fois benn bu nekk ngeen bind ko 41 fois soo paree nga sangoo ko juróom-ñaari fan te boo koy sangoo nga def ci parfum boo xam ne parfum bu neex la bu amul alcool incha allah mi ngi nii